wax ci fan yi mooy bi nga ne génn nga Mansour Faye di Magu Marème Faye def interview ak sunu mbokk yi l'Observateur yi ŋàññ li nga dem ci TFM toog fa ne génn nga APR nee na waru la te waroo ko woon def foofu sax faf waroo ko woon waxee foofa du nga doxalee waroo ñu ko woon doxalee moom Mansour Faye ancien ministre itam. waaw moom sax xam nga wolof moom dafa bëri diplomatie waaye moom li mu wax mooy daanaka man traître laa damaa trahir suma grand frère. Normalement waxu Mansour Faye moom waruma ci sax tontu ndax dafa mel ni mbaam buy ŋaax rek nga xam ne yàgg na ko def saa yu génnee làmmiñam saa yu waxee rek nit ñi ne daal di tëj seen nopp yi su waxee wax musiba su waxee wax lu ànd ak reewaange su waxee wax loo xam ne amul richesse maanaam médiocrité ak wax ju superficielle ak wax ju yemul maanaam loolu la tàmmal Sénégalais yi ba tax na mënoon naa bàyyi mu jàll rek waaye nag dafa ma laal parce que su demee bay dugg ci sama relation ak koo xam man ak moom ñoo bokk ndey ak bàyyi moom mu nekk goro rek waroon na am seetantal tuuti wala mu am jom tuuti compte tenu de moom li ko Macky Sall defal ko ay ñoñam fukki at ak ñaar teraanga bu nekk mu am ko ci nguuru Macky Sall te dara waralu ko lu dul nekk gorom Macky Sall du njàngam du jomam du mun politique am du kàddoom gu jàkk du kàddoom gu rafet du mën liggéeyam kon nag situation bu mel noonu bu amoon waroon na am retenu bañ a dugg sama diggante ak Macky Sall ma fàttali ne Macky Sall man dama ko bëgg ngir yàlla jaral na ma def sacrifice yu bëri ku dem ba ne ngay génn APR waaye tey jii Macky Sall bu taxawoon nga voteelaat ko kooku war nga xam ne trahirul Macky Sall waaye nag dama jàpp ne xëy na moom daf koo yomb muy ut beneen sant xam naa bëgg a tudd Mansour Faye Sall man nag yomb moom may changer sant ci changer bàyyi waaye moom xëy na yomb na ko bu ko neexee mu def ko ba pare tamit ma koy yëgal ne wàllu traître bi ma ko waxee daf ma métti lool ndax traître lu ñaaw la dama dem sax ba tijji livre état civil su may waajur rek su may maam xool lu tax lan moo war a mën a tax rek Mansour Faye mën a am sañ-sañ man Aliou Sall mu may tuddee traître xëy na da ko gis ci man wala su may waajur wala su may maam waaye bi ma tuddee livre état civil yooyu gisuma ci benn yoon trahison maanaam lu ñuy wax trahison wala traîtrise parce que ñaari moo la yu jege waaye yu wutee waaye ñaar yooyu gisuma ko ci sumay waajur gisuma ko sumay maam dama koy ñaan nag moom it travail d'introspection boobu ma def moom it na ko def xool ci ay waajuram ak ay maamam xëy na daf ci am loolu moo tax moom ma koy tuddee waaye man lu sori traîtrise la lu sori trahison la parce que judduwuma ci loolu yaruma ci loolu xamuma loolu. mais ni nga koy tontoo nii ni koy waxee nii sa digg ak Mansour Faye dafa mel ni yéen ñaar kon bi ma yore nguur gi da ngeen doon maslaa rek waaye da ngeen yàgg safaanoo mel na ni su ma juumul am déet. man loolu sax moo ma jaaxal parce que Mansour Faye sequñu dara ki nga seqalul dara mooy koo xam ne nekku leen xarit waaye nekku leen noonu maanaam sequñu dara du ñuy fréquenté wu mosul dugg suma kër mosuma dugg këram mosuma am soxla ci moom nag mos na am soxla ci man benn yoon yónnee ma ay xale yu jigéen ne ma dafa bëgg ma dimbale leen ci marché communication ba ma recevoir xale yu jigéen ñi boobu maa ngi nekk DG caisse de dépôt ca laa leen dàq ne du ma leen ko jox ndax coleen gu ñaaw gu ñu solo woon waaye man mosuma am soxla ci Mansour Faye donc mënuma comprendre moom muy am liberté di ñëw di ma wax ay wax yu ñaaw yooyu donte man am na lu bari lu ma xalaat ci moom ndax ay acteur public lañ mu yor ay charge publique am façon bu mu ko yoree waaye retenu laa amoon ak kerse ci Macky Sall ba tax na yenn yi du ma ko tudd mais jaar-jaaru Mansour Faye ci nguuru Macky Sall bokk na ci li gàkkal Macky Sall d'abord ci arrogance bu mu amee bu feeñee ci écran rek kanam gi mu ngi wone arrogance bu waxee yow xam nga ci dara jàkkaarloog naa yow nga posé ko question na mën a dala yóbbu kaso kon xam nga ne kooku du nitu dara mënoon naa